ci point bi dañ leen di wan nan la ñuy enregistrer convention yi mutuelle de santé bi di am ak yenn prestataires yi lu yomb la da ngay dugg ci biir application bi nga dem ci onglet paramétrage boo demee ci onglet paramétrage nga cliquer ci suufam convention soo cliquer ci convention di nga gis ci sa ndeyjoor benn onglet bu bleu nga bës ci ñu bind ci ajouter une nouvelle convention nga cliquer ci onglet bi mu indil la benn espace booy remplir ci sa càmmoñ information yu convention yi la ci sa ndeyjoor information wu prestataire bi nga signal convention bi la bu fekkee ci wàllu convention bi ci sa càmmoñ dañ naan la nga jox tur convention bi mën nga ko tuddee convention avec le poste de santé par exemple de Ndindi par exemple wala convention avec le centre de santé bi ci topp mooy caution bi maanaam xaalis bi nga déposé ci prestataire bi comme caution nga bind ko fii bi ci topp mooy début bi kañ la convention bi commencé bi ci topp mooy fin bi kañ la jeex su nekkee c'est une convention annuelle nga mën ko cliquer fii soo ci paree nga dem ci sa ndeyjoor foofu par rapport ak prestataire bi nga signal convention bi la ñu ne la ci ban région la nekk nga cliquer nga choisir ban département la nekk nga cliquer nga choisir ban commune la nekk nga cliquer nga choisir nga tànn ban xeetu prestataire la est-ce que pharmacie la est-ce que centre de santé la est-ce que poste de santé la ci dernier espace bi da ngay choisir ban la ci prestataire yi nga jéem ko choisir soo paree ci suuf yaa ngi am paquet de soins yi paquet de soins yi mooy ci wàllu faj yan xeetu faj la convention bii nii di jël en compte nga jël nga xool ndax paquet de base bi la bu dee paquet de base bi nga bës paquet de base bi soo paree nga enregistrer sa convention nii la ñuy enregistrer convention yi ci biir Gestam. bu ñu paree ci gestion des bénéficiaires dañuy ñëw ak yéen ci opération yoo xam ne ci wàllu faj bi la maanaam naka lañ koy gérer way bokk yi ñëw ci mutuelle bi yi ñëw pour faju suñu fajoo ba pare structure sanitaire yi maanaam prestataires yi dañuy envoyer mutuelle bi ay facture yooyu mutualiste bi daf ko war di saisir ci biir application bi day gën a yombal liggéeyam naka lay def pour saisir facture yi ci biir application bi loolu tamit du lu jafe bu duggee ci biir application bi day dem ci menu bi mu bës prestation su bësee prestation mu bës onglet saisie facture su bësee onglet saisie facture am na benn écran buy affiché wu ci kaw écran bi ñi ngi ci bind am na benn onglet ajouter une nouvelle facture ci onglet boobu lay bës su ci bësee écran affiché wu écran d'ajout de nouvelle facture mu am ay espace yu mu war a remplir bi ci njëkk mooy numéro wu facture bi espace yi ci tegu ñu ngi ci bind date d'émission date de réception kañ la prestataire bi envoyé facture bi date d'émission kañ la ko mutuelle bi jot date de réception yi ci tegu ñu ngi ci bind date de début date fin lii du lenn lu dul période bi concerné facturation bi est-ce que facture mois de juin la
ou est-ce que facture mois de juillet la ou est-ce que facture mois de juin ak juillet la donc période bi type de bénéficiaire bi amul solo trop mais mën nga ko préciser bu fekkee facture bi ay bénéficiaires classiques ñoo ci ëpp nga préciser ko montant wu facture bi danga ko war a bind ba mu leer en chiffres beneen espace bi mooy nombre de factures individuelles lañ fi bind mais lii du lenn lu dul nombre d'attestations de soins yi ànd ak facture bi ci beneen wàll bi am na fu ñu bind information complémentaire maanaam ci type de structure bi prestataire bi envoyé facture bi centre de santé la wala poste de santé daf ko war a mutualiste bi daf ko war a choisir su cliquer ci flèche bi ban région la mu choisir ko ban département la mu choisir ko turu prestataire bi mu wër ko ci menu bi ko application bi di jox mu choisir ko su paree bu amee benn observation bu pertinente bu mu war a bind mu bind ko ci espace observation su paree ci loolu yëpp mu cliquer enregistrer di wane ne facture bi mu jot enregistré na ko ci biir gestam information yëpp ñu ngi ci biir application bi su mutualiste bi enregistré facture bi mu jot ci prestataire bi ci biir gestam daf ko war a valider pourquoi validation bi am solo dafay permettre mutualiste bi bu defee contrôle bi war ci contenu facture bi mu war a mën a ñëwaat su nekkee erreur am na mu changer erreur yi door ko valider naka lay defee validation bi comme enregistré na facture bi ci biir gestam ba pare daf koy rechercher dafay cliquer ci prestation su cliquer ci prestation am benn écran bu ñëw écran bi ñi ngi bind lancer la recherche ba pare am ay espace yu ñu bàyyi espace yi mooy sooy rechercher facture bi lan ngay bind pour rechercher ko mun nga ko rechercher par rapport ak région bi mun nga ko rechercher par rapport ak type de structure bi mun nga ko rechercher par rapport ak ban prestataire la mun nga ko rechercher par rapport ak période bi mun nga ko rechercher yi tamit par rapport ak montant yi lu mu ci mën a doon soo utiliser benn critère ba rechercher ko ba gis facture bi da ngay cliquer ci détail à côté ci facture boo cliquer ci détail da ngay gis ni am na écran buy ñëw écran boobu da lay rappeler information yi nga saisiroon ci facture bi ci suuf moo am onglet valider pour valider la facture su fekkee da nga bëgg a soppi information yi parce que dafa am erreur bu ci nekkoon au lieu ngay bës détail da ngay bës modifier soo bësee modifier nga modifier information yi après nga enregistrer modification soo modifier facture ba pare nan nga koy valider pour valider ko da ngay dem nga rechercher waat facture bi nga wër ko ci biir application bi soo ko wëree ba gis ko nga cliquer ci détail ci ndeyjoor bi soo cliquer ci détail di nga jot information yi nekk ci biir facture bi yépp mu nekk looy contrôler soo paree nga wàcc ci suuf nga bës ci valider soo ko valider muy wane ne facture bi nga saisiroon ci biir gestam xool nga ko ba valider ko après modification soo paree ci validation bi nag mu des paiement loolu foog nga jaar comptabilité pour mën a fay facture boobu jërë ngeen jëf